ci ñaani tey alxames di 14 novembre 2024 looy baaxee tey mbokk yi. jërëjëf imam tey di alxames noonu nga ko waxee. tey nag ñaan yi ñuy joxe. waaw biñ ci njëkk a joxe imam dañuy joxe wàllum kiis. waaw kiis képp koo bëgg xam naa ne kiis waaw. ñu ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi vidéo bu ñu dugal rek nga mën ko am. yow imam macha allah xel mu neex. déedéet damaa bëgg a dolli waaw. kon ku bëgg kiis bëgg koo defal say doom wala say sët wala say rakk. waaw imam kiis a ngi goo xam ne si ne boo leen ko defalee lu ñu gisati xam ko. lu jàng mokkal ko dootuñu ko fàtte. waaw imam da ngay bind sa nokk ko falaa tansa. waaw mi ngi ci suratul A'la. waaw dana la sax te doo fàtte. doo fàtte waaw. sa nokk yàlla ko ko falaa wax tansa moo wax yonent bi. waaw maa lay sax te doo fàtte. kon ku yàlla sax dootoo fàtte. déedéet ku yàlla sax loo tiim xam ko. moom ngay bind limu kun. waaw muy 70. 70 fois. boo noppee imam da nga koy booleeg meewam xar. meewum xar. bu ko defee da nga koy fanaanal ci bitti nag. ci biti. waaw fanaanal ci bitti. mbaa du way. ba bët set su bët setee. bu ko defee gone gi naan ko benneen la koy naan. waaye lu mu gisati. lu mu gisati daf koy mokkal. ok. yaa ngi koy bind ginnaaw boo jullee gee ba noppi. ginnaaw julli gee. ba noppi. mën naa ànd ak lem wala meew xar ak lem. mën naa ànd ak lem. lem mën naa ànd ak lem. ak meewam xar moom sart la ci. sart la ci. ok. imam koo xam ne da nga bëgg a toj liggéey bu nekk ci nit. waaw liggéey waaw. da ngay bind waradallahu lazina kafaru bi xaysihim fukki yoon ak ñett. muy 13 fois. boole ko 13 xobi limon. waaw imam bu ko defee mu sangoo ko ñetti fan bépp liggéey bu mu fekk ci yaramam. dafay dañ ba set. waaye li ci gën a neexati ku ko liggéey bi day delluwaat ci yow. très bien. waradallahu lazina kafaru bi xaysihim. waaw yàlla delloo na ña nga xam ne ñooy yëfare. waaw seen mer mi mere yonent bi. yàlla jëlaat na ko këpp war ko seen kaw. am na doom boo ci liggéey te muy yaasin bañ ko boole. boobu ko wax. ok boobu lañ ci laxas. naa noppi waa kon. waaw imam ku bëgg koo xam ne si ne da ngaa bañ a tàbbi kaso. dem dugg kaso. muy police wala muy. xewoon na fi nag bëggoo daal caabi féet la ginnaaw. xewoon na fi de. imam ab téere ngi wala ak ndombaa ngi koo xam ne. waaw ku ko def doo mës a dugg kaso. am na boo doon bind ci ginnaaw de moom. kooku maa ko def moom. waaw boobu moom boo ko defee. maa ko am ku ma ko defal macha allah. waaw imam waaw da ngay bind sarni wa man xalaqtu wahidan. waaw loolu ngay bind. yaa ngi ko bind juróom-ñaari yoon. waaw bu ko defee def ko téere wala def ko ndomba. waaw bu dee ndomba ñaari gaw lay doon. ñaari gaw waaye li feeg mi ànd ak yow de doo ma sa tàbbi kaso. doo tàbbi kaso. waaw très bien doo sa tàbbi. très bien. te xam nga kaso li fa yóbbu nit bu mu wax ne man tooñu ma. waaw ndax nit sax des na ko tooñ jaay ko doole. dugal ko fa. yonent yàlla Yuusufa. waaw jeexal tàkk. waaw mi ngi noonu. ak suñu Ousmane Sonko mi. waaw dañ koo tooñ. dañ ko tooñ. dañ koo tooñ ji àtte bi mu jeexee nañu ko defoo dara. ah bon yaa wax lii. waaw. imam ba tey ki nga xam ne si ne moo doon laaj ci mbirum doom ji daanu ay rab. waaw rab. imam li ci gën a gaaw ci dindi ko dafay bind alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil. juróom-ñaari yoon la koy bind. juróom-ñaari yoon. da ci bind juróom-ñaari góor. ak juróom-ñaari jigéen. ak juróom-ñaari ngulingaan. waaye ci biir bind gi miimi ci nekk yëpp lay ubbi. waaw def ci biir miimi tabbat yadaa abi lahab foofu la yem. waaw tabbat yadaa abi lahab. abi lahab. foofu la yem. su nappeewul ñetti xale safara fay ko ci saafara si. mu sangoo ko. ñetti fan. mu bindaat ko comme noonu. waaw def ci lem mu koy naan. wallahi képp ku daana ay rab. ba ci sax kuy summeeku ba ci sax kuy waxtu. incha allah boo ko defee day dañ. très bien. imam oui. koo xam ne da ngaa am soxna bëggaat beneen soxna sa soxna su njëkk si lànk. mooy nga am aaw bëgg a ñaareel aaw bi indi problème. imam demi dee ko jëma feneen comme ça yow mi am ñaari jabar nga bëggaat beneen ñoom ñaari. mais yow bëggoo beneen. déedéet. d'accord kon léegi mut la am na benn bëgg beneen. waaw léegi nag bu soxnaam lànkee. di def ay pexe. lii boo ko defee soxna si daan muut. ndaw moo la ci soññi sax wóor na yàlla. ndaw aaw yi am ñaareel fii ci réew mi waaye jigéen du nu mere moo tee ma ko bàyyi. waaye waxal waay dañoo sonn ci benn. waxal. imaam na ko bàyyi. waxal dañoo sonn ci benn. imaam yàlla sax tàmbalul benn. koo xam ne si dangaa bañ sa soxna yëngal dara. waaw nga takk mun a muut. mën na xarum yar. waaw nga xam ne du yëngal dara du kaas. kanam du soppeeku du tëgg bér fi. boo ko bëggee. waaw du tëgg raas. wallaahi boo defee nii mooy yar mooy gën a yaru xarum yar. booboo baax. imam la ngay bind falammaa xadaa zaydun minhaa wataran zawwajnaakahaa. Zayd ibnu Xaaris waaw. nii noonu. waaw moom ngay bind juróom-ñaari yoon. yaatal miim bi ci nekk def ci turu soxna si. waaw turu soxna si nga ci def. waaw def ko téere bàyyi ba mu nelaw nga roofal ko ci njaganaay li. wallaahi dalal ñi seen soxna di bandi la boo takkee ma dagg. am na ku ko waxoon fii. kontaan naa. am na ku ko waxoon fii nag boo takkee ma dagg. waaw bég naa sama xol bi sedd na. waaw imaam jigéen koo xam ne si ne dafa tëju du gis baax. du gis baax
wallahi imam li ñu may est-ce que ñu ngi koy xool ñi nga may loo xam si nit ñi ngi ciy liggéey imam tout à fait waay gaa ñi ngi bii teñ raxas yaa waay jigéen koo xam ne si ne sa baax dafa tëju lu yàgg parce que gars yi ñi 3 weer ñi 6 weer ñi bëgg jee gis baax yàgg na trop waaw moo xam rab la moo xam feebar boo defee lii da nga gis sa baax parce que nag attention yi ngay joxe nii gars yi ñu ngi ko jëlaat di ci liggéey ñoom di ci tedd ñun ñoo ngi nii ñun ñu ne fii di dugg ci tataay kenn duñu wéef kenn duñu orange money dégg nga kenn duñu kii wari sax amatul dax na wari xewi na waaw yàgg ak joni yooyu amatul yow da ngay bind fii ji di xaa baat bi rek ngay bind juróom-ñaari yoon baat bi kese ngay bind fii ji di xaa juróom-ñaari yoon ñaan nga koy bind nag benn bi na ko def téere bopp benn bi da nga ci def lem di ko naan pour jeex na pour ki nga xam ne si dafa tëju baa xam dafa aju maam su mu waree gis baax du ko gis baax du gis baax xam na am na jigéen ñi toog 3 weer 4 duñ gis baax dem ba tiit seen bopp sax imam koo xam ne nga am oto muy paan gu dégg bëccëg moo xam ay def la wala ay àndaale oto bu paan imam da ngay bind baatu laa misaasa 70 fois def ko téere tak ko ci baar bi insha allahu taala oto ba dootu paan wala bu dee ay def la insha allahu taala lu ñu ci defeti dootu ñëw ci oto bi ku bëgg ku la liggéey loxoom neew wi ku la liggéey ñëw wax la ko carrément imam maa dem ci sëriñ wax nangam ak nangam boo ko bëggee imam da ngay bind tabat ya daa aaye boo bind ci tabat nga bind xaba an mansura ngay bind xaba an mansura ñaari baat yooyu xaba an mansura waaw soo paree nga wut juróom-ñaari sungu fa xëy ak fukki pusa ak benn def ko ci saafara si sëriñ ba mu dem sax mu lay liggéey bu amul gàlla dëgg aw yaramam day mel ne ay pusa lañ ci jam moom mi la liggéey day ñëw carrément wax la ko te moom mi la liggéey loxoom dafay newi te bu la baaluwut loxo ba da jëm kaw faatu ci la jëm wala billah waaw kon mi ngi noonu may naa ko nag bàyyi nit ñi waaw imam ku bëgg gàllaaju kër gàllaaju kër total lépp lu ñu aar kër muy safara sàcc moom du ma ko jëlele sàcc bu fi duggee de taxaw xaar la très bien boobu moom du ma ko joxe bu keroogee boobu moom du ma ko joxe moom boobu doo ko joxe waaw lii dafay aar kër ci safara dafay aar kër ci bépp liggéey bu ñu fa andi suul ko moo xam muy sa soxna wala ku mën na doon ko jógoo ci àll ba liggéey ba day yàqu lii kasaalika boo ko defee ci kër sàcc du fa jaar te sàcc bu bëri gàllaaj ba jaar fa wallahi fa la taxaw xaar la keroogee mu xam ne imaam yaa ngi koy bind boole kook faate buñ juutal boole kook béy jënu xar boo xam seeti ci bésu tabaski la am yeneen yi mu àndal nga suul ko ci kër ga waaye gàllaaju kër gënu ko baax ci ba ma joxoon baax na de tibb bii moo gën a garaaw tibb tànku xaj bi def ko ci macha allah loolu ku dugg ci kër gi day waaw boobu waaw waaye bii na moom faaw ñu laxas ci jaan nit ñi nag ñi may bëgg a sonal ci bàyyi leen laxas jaan bañ a laxas jaan waaye ku yor téeméer may juróom-ñeent ba sàmbati ca dem ba waaye waxal loolu waaye ñëw laxas jaan ba sàmbati ci dem waxal loolu waxal ñoo laxas jaan ba sàmbali ci dem point barre aca cala waaw ñoo waaye imam ba tey képp ku bëgg fay wax ak wax ju mën a doon moo xam nit da laa yoreel mu nga topp moo xam lu wax ju mën a doon coow lu mën a doon bindal walaatu xaatim nii kese mbaa du bor dama am ku yor bor du siñtaali waaw dimbale ma rek noodu bor bi fay wax la ok waaw walaatu xaatim nii nga yaatal taatànk yi nga def ci turu kooko ci am nen nga koy bindal toj nen bi wax ji daan ne fay na imam ba tey mi ngi jëm ci tële lii ku ko def wallahi alazim ba kere ngay sàngoo suuf doo mës a tële muy am na ma defoon de bi ñu bind ci ndigg li bi moo gën a garab bii da nga koy bind imam yaa ngi bind benn fatiha moom ngay bind bind baatub inama amruhu am na lim boo koy bind fa ahyinuni am na lim boo koy bind am na lim boo koy bind moom it aw ko mara la si àlaxari am na lim boo koy bind nga boole ko ndawalu nagu góor waaye am na yeneen yi ci ànd gis nga imaam lii boo ko boolee maa ngi leen di giñal ci Serigne Touba lii képp ku ko def lekk ko doo mës a tële ci sa dund laa la wax doo mës a tële ba keroog muy faatu du mës a tële waaw tële di musiba la Sëñ Saaliw boobu nag imaam ñu leeral ko déedéet laxas jaan laxas ci jaan ba kenn laal la maa ko res macha allah maa ko res imaam ku lekk gu bon moo xam posen la wala liggéey wala lu mu mën a doon imaam wala sax waa macha allah ba tey kon boobu da nga koy bindal li ilaa fi xuraysin bi eggee ci wa amanuhum déedéet ala si athamuhum min juu'in wa amanuhum min xawf moom it am na lim boo koy baamu moom it jox gaay rek te yàlla tax waaw kon boobu da nga koy baamu juróom-ñaari yoon bu ko dee egg la saar wi bu ko defee nga jox ko ki nga xam ne moo lekk bon gi lépp lay wàcc insha allahu taala kon xam naa mën nañoo yem foofu rapidement jaajëfal la ci ñaani jaajëfal mbokk yi ñii wax nag di kaas ndax ñu bëri imam dañ may woo di kaas yi ngi di laxas jaan dafa bëri waaye imam buñ xoolee nag yii ñu laxas jaan yi ñu maye moo ëpp wax dëgg waaw mi ngi noonu ko yorub téeméer may la juróom-ñeent fukki dëgg nag yàlla bu tee fukkee moom dëgg
nuyul suñu mbokk yi nga xam ne ñoom macha allah parce que ku mel ni ñoom Seydina Jibril ñoom ñu ngi leen di nuyu Baye Modou Dieng ñoom ñu ngi leen di nuyu Jibril nag amoon na tudd wax ma ko ma fàtte ko waaye man ni tabarakallah kon ñu ngi leen di nuyu Jibril ñu ngi leen di nuyu baax a baax leen ziar di nuyu baax a baax waa Kër Gal ñu ngi leen di nuyu baax waa